tamu ñu di génn ci caméra mais dafa doon lo xamanteni ku ci waxu rek complice nga moy lan li nga xamanteni mo dal suñu star bu mag bobu suñu international bobu di Idrissa Gane Gueye mi nga xamanteni ni mom moy international bo xamanteni dimba génné nañu fu nek lu ci nek jappalé nañu ci tay nak mu am problème bo xamanteni mu ko am bir Paris équipe bi nga xamanteni mom lay footballé ci mbirum lan mbirum homosexualité mbirum gor jigen astaghfirullah ci baat bi parce que dafa haram tuddu ko rek dafa haram koñ bu mu jaar nga jaar rek dafa haram ñun nak ño mëna xex loolu ngeen xol exemple bu yaatu bu reuy bobu nga xamanteni Idrissa Gane Gueye sacrifier na bopam pour def ko ci ñun ñoko mëna soutenir nan lañ ko mëna soutenir moy ñu jappalé ko ñun bu jaré sax ñu genn marche pour wa Paris bayé ko mu am li nga xamanteni modi liberté am comme ñom ni ñi wuté liberté ño xamanteni ni baxu ñu santu ñu yalla dañ na la wax ni turbi sax boko déggé té waxo astaghfirullah am nga bakkar koku ñoñu ñu leen di wutal liberté asma ka ki nga xamanteni ni mom day contrer ñoñu muy Idrissa Gane Gueye xamanteni lu nekk defal nako instant bi ñu nekk ni nak dafa soxla ci soutien carrément na la soxla soutien moy ñun wa Sénégal ñu genn ba xabam mom ci bopam wala wa équipe bu muy football di bir Paris ñepp xamni kat ki ay domi reum taxaw nañu ko jappalé nañ ko ci lolu nga xamanteni modi walu ngor jigen bobu ñuko wo da ngay sol moy bo xamanteni dafa am drapeau goor jigen muni duma ko sol def nako daw mais daw layla wut dafa wut prétexte daw dal di dama xawa blessé ak yoy indi ay ki mais ren mom dafa taxaw carrément muni non man duma football lol duma sol moy bobu di football duma sol moy bu am drapeau goor jigen di football té amna ci deug amna ci raison kon nak mangi wo ñepp di lancer appel ñepp nañu juk ñu xex lolu ngir mu baña am Sénégal waye ñu jappalé suñu doomu réew bobu di Idrissa Gane Gueye ak bép ko xamanténi ni yaangi dëkk Sénégal wala fo mënti dëkk di xex goor jigen rek ñun paré nañu pour jappalé la ak Diallo tamit Diallo lim blessé motax bolé wuñ ko ci waye bu blessé wul won da ci and ndax daw def nako daw solo footballul kon nak ñun nañu mëna fexé nonu parce que goor jigen ñi côté bu ci nekk instant bi ñu ngi koy lal seen plan pour lan pour japp nan lañuy def pour mëna yaatal mbirum goor jigen Sénégal comme wa and sam jiko yi ñu ngi koy xex ak ñu ngi nga xamanteni ni diiné ak l'islam mo leen ñor ñu ngi koy xex ñom nak ñom tamit non lañuy doxé tek seeni business tek seeni deal pour mëna xex loolu ba bu ko défé ñom tamit liñ bëgg mëna am way yalla bu leen yalla may ndam yalla na leen yalla reub way yalla na leen yalla alak ñom ñepp képp ko xamanteni yaangi défendre goor jigen wala yaang koy jappalé wala yaangi dugg ci rek yalla na la yalla alak becc ngou ngat ndar kam ki daragee sayyiduna muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam donc kon fi lañuy yamale video bi ba benen yon di len wax di len gën dem abonné sur ms production di aimé di commentaire ma ngi gën ms